naal Moustapha xayrul wara xaradi fii kulli shay'in wa maa yabaahu abaahu copie wu Seydina Muhammad la. Sëñ Tuubaa moo copier Seydina Muhammad. bu ñuy wax jikko. Sëñ Tuubaa moo copier Rasulullah. dama laa wax léegi ni la. xeesaay baag ñuulaay bii la ñuy wax. ak temps ak espace ba tax ñu naan junni at ak ñetti téeméer. waaye benn fonction bi la moo tax moo ko copier. li njool Màkka daan doxe ci la Sëñ Tuubaa daan doxe. yërmandey Rasulullah ji la Sëñ Tuubaa yoroon. dimbalaateem nga la Sëñ Tuubaa yoroon. waaye rawatina nag ci weer wi nu nekk dégg naa oustaz di si wax léegi lu am solo. weer wi daa jar a bàyyi xel. mu ngi lay wax sànq naan la mag ñi dañ koo bàyyi woon xel Sëñ Tuubaa bu weer wi daan ñëw léeg-léeg nit bëgg koo laaj dara sax da koy téye kooka da koy téye ni bu weeru koor ñëwee bu ma ko laajee ci lay gën a woom la ko nit laaj mu jox la nag waaye danaan bu weeru koor ñëwee bu ma ko laajee ci lay gën a woom boo demee ba wari diggiw gàmm nga bëgg koo laaj dara da nga naan xaaral weeru mawlidu nabi ñëw su ma ko laajee damay jox ba ma tonawu ba ma am lu tonawu wallaahi nit ñi dañ daan ñal Sëñ Tuubaa ci war koo laaj dara di nekk weeru koor ñëw ndax boo ko laajee dara ci weeru koor rek mu ni xanaa gan gu màgg gi nga koy terale dégg nga li mu ko daa wax bu ma sànna jub si muy wax yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi xam nga weeru koor ak gënam li ko sabab mooy alquran nga alquran lu jar a bàyyi xel la Jibril mi ko doon jëlee ci yàlla di indi ci Rasulullah moo gën ci malaaka yi njool Màkka mi nga xam ne moom la Jibril indil alxuraan moo gën ci yonent yi weeru koor bi mu wàcc moo gën ci weer yi kon alxuraan lu gën rek la mas a ànd mu wàcc laylatul xadr Sëñ Tuubaa di wax ni yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri zatil fadli wa rahadi alxuraan benn xarafa ci gën Sayyidina Muhammad wa xarafuna alwaahid min alqurani afdalu min nabiyina al adnaani dinaay wax ci sama waxtaan yu bari ni moom alxuraan moomu yàllaa ko may rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu di jël ba bis mu ni ko dinaa tànn ñenn ci sama jaam ñi gënal leen donnloo leen ko damay wax ne diggante Sëñ Tuubaa ak rasulullah ku baax ku nekk jaar nga fi te dañ leen fee war a bàyyi nag bu leen fi kenn jëlee ñooñu dañoo baax te seen mbaax gi ba àddunay tukki ñu koy wax parce que dañ koo defal yàlla waaye Sëriñ Tuubaa moo aj loxoom ni man la yàlla waxoon rasulullah ci téere bi ni dina ma may alquran macha allah thumma awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina suratu fatiri aya 31 1300 ans bàyyi Cheikh Saliou aj loxo bi ni awrasani rabbi summa awrasna mu ni awrasani rabbi kitaballahu fadlan wa la ilaha illa allah awrasani lahu kitaballahi wa jumlatil kutubi may ma alquran kese ak téere bu mu ma sa wàcce ma yàlla ma ko bi hisbillahi noo demee ak alxuraan sëñ Bamba mu ni farra li kalkali kitaaballahi alxuraan a daw sey ci sama dënn bi wala yaddi samay loxo mokkal na ko wa xustu ajrallahi xafistu zikraka bi qalbi wa yaddi yaa baaxiyan ab xaytani bi laf yadi Sëñ Tuubaa kañ nga mokkal alxuraan mu ne avant moo ñëw ci rasulullahi waaye ni ko Ousmane nii ko Seydina Ousmane toftalee kaamil bii nga xam ne Zayd ibn Zaabit ko dajaleel noonu laa ko mokkalee xafistu ma anzalahul jalilu qabla nuzulihi ma at tartil lu tax nga mokkal mu ne nañ fekkee rasulullah ci xuntuma ni ko iqra la ma yàlla waxee mokkalal waaye man bi ma mokkalee yàlla laa def li des ci kaw adduna bi maay xew xafistul quran al karim al baaqi bi iznihi wa jaadali bil baaqi daa di wax ni maanaay alquran liñ ci sécurisé sànq rek maa ngi koy wax ci benn conférence ma ni leen ko waxoon axfaaliya siral masunallahu ku ko waxul xamoo maanaay alquran Sëñ Tuubaa rek lañ ko mës a dégg ci moom gannaaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam axfaaliya siral masun siral masun bu ñu la ko ubbilee bu ñu la ko wuññilee amatul lu lay réer li nu sécurité ci alxuraan mooy ay xaaf alif lam mim alif lam ra saat nuun xeet yooyu xeemim yàllaa lay wax lim ci jublu moo tax mu ne yaxuudu lii maana ilahi samadu li ci yàlla jublu wax na ma maanaa yi njànginu alxuraan nag dañu Muhammadu Rasulullahi wax ko Ahmadu Mbàkke wala yaqaada lafduhu Muhammadu sama borom waxoon ca suratul Araf yaakaar naa ay 169 la wallazina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna laa nudii'u ajral muslihina mu ni massaktu bil kitaabi déglul tontu yi aaya bi dañuy wallazina yumassikuuna bil kitaabi mu ni massaktu bil kitaabi yàlla ni wa aqaamu salaata mu ni zaa iqaaman li salawaatil xamsi bi istixaama yàlla ni fastaxim kama umirta mu ni ko habli istixaama tàllal loxoom yàlla may ko mu ni mun na alayya allaahu bi istixaama wa jaada bil kitaabi wal iqaama sama borom wax ni lu ngeen gis ci adduna bi ay magasin laa ci am wa in min shay'in illa indana xazainuhu mu ni ko lakkal xazainu faftax lii wa zid busari yàlla ubbil ko mu ni xazainu rabbi futihat lii wa zazahat li gayri aza dunia wa oxra wa barsaqu yàlla ni ku jub maa la jubal
ku dëng maa la dëngal ku ma jubal kenn mënu koo dëngal ku ma dëngal kenn mënu koo jubal Sëñ Tuubaa aj loxo bi ni yàllaa ma jubal man yahdihillahu fala mudilla alquran wa man yudlil fala hadiya la mu ne hadaniyel hadi fala adillu wa an sabilillahi la udallu fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran mu ne yasara li mu yassirul asiri ma anjazal wara la daa masiri وسهاد بخير أسى دنيا وأخرى وبرزق سهاد لخير أسى دنيا